بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla mi yërëm mboole mi jaamam di jagleel ñaka gëm yërmaande yowmal qiyaama والسماء ذات البروج mi ngi giñ ci asamaan boroom yoon yi nga xam ne ci la biddiw yeeg jant bi di jaar واليوم الموعود mi ngi giñ ci bis bi nga xam ne dañ koo jege وشاهد ومشهود mi ngi giñ ci kay seede ak lañu seede قتل أصحاب الأخدود ay waay yal na dee ñooñu nga xam ne ñooy borom pax ya النار ذات الوقود sawara bi nga xam ne dafa àndoon ak takk-takk yoo xam ne mat bu koy alimenté muy takk إذ هم عليها قعود jamono bi nga xamee ne ñoo ngi toog wër sawara boobee وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود te ñoom day lañuy def jurit ñu baax ñooñee ña nga toog di ko seede وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد te moo ne day fayuwuñ ci ñoom lu dul ne dañoo gëm yàlla mi not lépp ci kattanam mi nga xam ne cant yépp moo ko yeyoo الذي له ملك السماوات والأرض yàlla mi nga xam ne ñeel na ko nguurub asamaan yi ak suuf والله على كل شيء شهيد yàlla mi nga xam ne bépp mbir mooy ka koy seede إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق ña nga xam ne nag ñoo fitnaaloon jullit ñu góor yi nag ak ñu jigéen ñi te tuubu ñu dem ci yàlla dana leen ñeen mbugalum jahannam te dana leen ñeen mbugal bu leen di lakk إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ña nga xam ne nag ñoom dañoo gëm ca jëf-jëf yu yiw ya dana leen ñeel àjjana joo xam ne dana daw ca suufam ay dex ذلك الفوز الكبير lii de mooy texe ba gën a màgg إن بطش ربك لشديد sa jàppuk boroom day lu tar la إنه هو يبدئ ويعيد mooy kiy sos mooy kiy baamu lam sosoon وهو الغفور الودود mooy ki nga xam ne muy jéggale mooy ki sopp ay jaamam ذو العرش المجيد mooy borom arsh bu màgg ba فعال لما يريد mooy def lu ko soob هل أتاك حديث الجنود ndax dikkulu la xabaaru waxtaanu arme ya فرعون وثمود arme firawna wa samud بل الذين كفروا في تكذيب la fa nekk kay mooy yéeféri dañoo nekk ci weddi والله من ورائهم محيط doonte ne yàlla ci seen gannaaw ma nga leen fekk بل هو قرآن مجيد li am kay mooy lii alquran la ju tedd ju màgg في لوح محفوظ cosaan la ma nga ca lawhul mahfuz ba nekk ca borom bi subhanahu wa taala